ah benn doomu aadama wala képp ku mu jox xam-xam bi nga xamante ne ci moom la jógee yàlla de du ko doyadal te yàlla tere na ñu doyadal koo xamante ne daf ko jox xam-xam bu jógee ci moom xam-xam boobu mooy ilmu laduni xam-xam boobu mooy xam-xam bi yàlla waxoon ba muy ebal Muusaa ne ko benn ci sama jaam yi wa aataynaahu min ladunnaa ilman jox nañ ko xam-xam boo xam ne ci ñun la jóge loolu mooy ilmul qawmi xam-xam boo xam ne ci ñun lay jóge te xam-xam boobu nag ah dañu wax ne ñi dëggoo ko moom ñu ne as-siddiqiyatu ñu ne ko mooy kan mu ne koo xamante dafay jotee xam-xamam ci yàlla te du am beneen waasitatu te duñu ay yonantu nee na ñooñu ñooy siddiqiyun kon aaye bii nii wala xadis yonantu bi yaakaar naa kenn du ko jot ba pare di weddi ne maarifatu billah am na di weddi ne fii amul lu ñuy nëbb xam-xam yëpp yonantu bi wax na ko da ngeen koy dégg ci dëkk bi am ñoo xamante ne xam-xam yëpp yonantu bi wax na ko amu fi lu ñuy nëbb déedéet parce que yonantu bi wax na ko mu ne inna min al ilmi ka hayatin maknunatin la ya'lamuhu illa ahli al ma'rifati billah fa ida nataqu bihi lam yajhalhu illa ahli al igtirari billahi fala tahqiru aliman ataahu allahu taala ilman minhu fa inna allaha azza wa jalla lam yaxqirhu is ataahu iyahu kon loolu xadis bu wér la am na ci yenn xeetu xam-xam yoo xamante ne dafa mel ni jëmm ju ñu làq kenn du ko xam nag kudul aarifoona billahi mu ne te ñoom ñi ko xam bés buñ ci waxee duñu réeral kudul koo xamante ne dafa beew ba boppam rek la fi yëg boppam rek la gis mu ne te maa ngi leen di wax ne bu leen doyadal benn borom xam-xam bu leen doyadal mukk borom xam-xam boo xamante ne yàlla dakaa jox xam-xam bu jóge ci moom mu ne ndax yàlla amul kenn ku muy jox xam-xam boobu ba pare di ko doyadal ñooñu ñoom la ñuy junj ñenn ci ñoom la ñuy junj rubba zitim reyni akbara walaw aqsama bil mawla abara baa ngi koy wax ci ruul adab bëri na boromi sagara ki poussière am nga koy xeeb di ko robb te bu dogoo ci yàlla rek mu am parce que la ne ci moom ilmu la doon ñii la mën nga ko dàq jàng mën nga kaa gën a jege nit ñi mën nga ko dàq jiite ci charia waaye mu ngi denc ci dënnam loo xamante ne ci yàlla la bàyyee ko mu ne nag moytu leen loolu mun naa am jëmmam bu nekk kon nag bu ko xool xeeb ko ci ñàkk jàngam baa nga xool ko xeeb ko ne jigéen la baa nga xool xeeb ko ne kaza wala kaza na ngeen ko moytu loolu xadis bu wér la kon lii dafay tegtal ne kon ilmul qawmi am na mooy xam-xam bii nga xamante ne yàllaa koy joxe jaarale ko ci waasita bu la neexee bu ko neexee jaarale ko ci lu dul waasita mais du ko jaar ci kenn da koy jëlee ci boppam jox ko jaam boo xamante sax du yonantam kon boobu bokk na ci xadis buy tegtal ne xam-xamu góor yàlla yi dëgg la da nga wax ji yonent bi nag du wax lii ba pare te xamut ne xam-xam boobu am na ko li mu xam ne xam-xam bi am na moo tax yonent bi wax ci yonent bi nag ba mu xamee xam-xam bi ba pare kan moo ko njëkk a mos Ali ibn Abi Talib moo ci njëkk a mos xam-xamu ilmul qawmi muy maarifatu billah noo xam luñ ko mën a tuddee nag yonent bi bim ko rombee ci moom sallallahu alayhi wa sallam Ali moo ci mbëkk ros ndax lan Ali ko wax daf ne inni la aktumu min ilmi jawahiruhu kay laa yura dhaka zu jahlin fa yuftinuna qad qaddama fi hadha abu hasanin ila husaynin wa awsa qabla al hasan Seydina Ali mu ne man de maa ngi nëbbu benn xeetu xam-xam boo xamante ne wala sama xam-xam bi ooru xam-xam ba nëbb naa ko ñu ne ko Seydina Ali lu tax mu ne bañ kaa feeñal si ñu dut man ñu sonal ñu ndax dinañ ma laaj question boo xam ne waruma leen ci tontu kon dañ may sonal wala ñu may weddi ba taal fi guerre xam nga dañ ñuy sonal mu ne man dama ko noppiwaalee parce que loolooy ooru xam-xam yi mooy ilmul qawmi mu ne xam-xam boobu nag xat qaddama fii haza abu hasan ci jiitu mooy Ali kun yàlla moom mooy abu hasan mooy baayu hasan mu ne xam-xam boobu maa ci jiitu dégg nga wax ji mu ne bi mu passé nag ma jox ko Xuseyn après Ali après Hasan loolu mooy ilmul qawmi am na teg fu mu jaar ba ci Junayd am na ñoo xam ne sax ñu ngi weddi silsila boobu ne dugg waaye nag lu mu mën a dem ñun werante wuñ ko parce que foo xam fu mu mën a jaar nag
bàyyi agsi na ko ci ñun xaw ma jaww ji la jaar xaw ma ci ay nit la jaar xaw ma ci ay rab la jaar waaye benn taalibe bàyyi moom du ko weddi na bàyyi moom àggal na ko ci jëmmam waaye nag xam-xam bi Seydina Ali wax na ci xam-xam bi ilmul qawmi bi muy xam-xamu góor ñi moo tax Seydina Ali yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mus ko joxoñ ne ko ana madinatul ilmi maay dëkki xam-xam wala maay néegu xam-xam wala maay këri xam-xam waaye Ali baabuha Ali mooy bunt bi ndax lan xam-xam bii ci man la nekk waaye ci Ali la ko laa ko njëkk a mos kañ la ko mos mooy bés ba mu ko xëccee dugal ko ci ne ko yéen a ngi koy jàng laa ilaha illa allah ban nga wax mu ne ko kaay dugg mu dugg mu ne ko bu ma gëmmee sama bët wax ko ñetti yoon gëmmal wax ko ñetti yoon yonent bi gëmmu pare Seydina Ali gëmmu yuuxu bi mu ko waxee rek yuuxu yonent bi ne ko dalal mooy xaali gaay di am mu ne ko dalal mu ne ko nag kaay dara mosu fee am lu dut yàlla mu ne ko ba tey dara new fi lu dut yàlla loolu mooy ilmul qawmi boobu la ko bés boobu wala bokk na ci bés boobu la ko yonent bi commencé transféré mu jëm ci Ali war a jëm ci xeet wi war a tasaaroo te loolu yéen ñi taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi yaakaar naa histoire yi moom doo leen ci am problème noonu moo tax Seydina Ali bi ko yonent bi joxe ñee ne ko yaay may këri xam-xam waaye yaay bunt bi moo tax ku bëgg a ñëw ci yonent bi jaar ci Ali dootoo soxla yonent bi moo tax Seydina Ali tamit wax bés ne lii ilmun fi baytin lahu xuluqun daat mafatixuhu wal baabu maxluqun maa ngeen xeetu xam-xam boo xamante ne mu ngi ci benn néeg tëj nañ ko caabi ba réer na tëj nañ ko te caabi ba réer na xam-xam boobu mooy ilmul qawm moom la ñuy wax ilmul qawm mooy xam-xamu góor ñi dégg nga wàcc mooy maarifatu billah mu tey kon Seydina Ali mu continue di wax ne yaa rab jawharul ilmu law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu wathana ca yàlla ooru xam-xam bii mooy ilmul qawm mu ne ay su ma ko waxoon su ma ko génne woon su ma ko muré woon su ma ci waxoon ak nit mu ne ni kon dinañ ma joxoñ ne ma dëgg-dëgg Ali yow da ngay jaamu tay xërëm jaamootoo yàlla weddi nga yonent bi kon wax na ci njëlbeen ne bés bu ma ko waxoon nit ñi sonal ma coono gaa ngi nii dañ koy kéefarloo baa ñu génne la dëkk bi ndax xam-xam bi si la ñu rey imaamul jaani imaamu sahrawardiya imaamu xallaaj imaamu abi xayaan ñoo ñëpp dañ leen a rey xam-xam bi bañ ko waxee waxuma sonal waaye dañ leen a rey Seydina Ali nee na bu ma ko waxoon dañ may sonal waaye dañ leen a rey ñu nit taalibe bàyyi bañ ko waxee ba léegi faw ñu sonal ñu ba ñu déggee ne ñoo koy wax boo noppee sax yow commencé nañ la noonu te waxagoo kon yàlla dogalee mbir mi noonu nag kon nga gis ne kon ba lii day tegtal ne li yonent bi Seydina Ali wax ne maa ci jiitu yonent bi de mooy bunt bi buntu kay moo jiitu ci néeg buntu kay moo jiitu ci néeg kon xam-xam bi lii day tegtal ne Seydina Ali tamit xam-xam bi wàccoon na ci moom mu ne law yasma'uuna kama sami'at hadisan xarru lil izzati rukkaan sujadan mu ne su fekkoon ne dinañ déggee wala déggee nañ comme ni ñuy déggee wax yi mu ne ni kon danañu rot sujjootal yàlla rukool yàlla ba ba àgg ci sujjootal ko ndax lan xam ngeen dëgg-dëgg sujjoot mooy lan kon Ali dëgg-dëgg sujjoot boobu lay wax waaye waxul jël teg ci suuf ndax yéen yàlla wax na ci alquran ne géej gi garab yi lépp luy doomu aadama ba ci asamaan ba ci ngelaw li lépp a nga koy sujjootal te yéen rombagoo leen garab guy sujjoot ci kaw tali rombagoo leen tëli guy sujjoot rombagoo leen benn oto di sujjoot rombagoo leen géej mu jóg ba taxaw ñu ne taxaw leen géej day sujjoot rombagoo leen benn garab ci kaw tali muy sujjoot te yàlla wax na dëgg kon léegi lan mooy sujjoot kon dëgg-dëgg sujjoot boobu la Ali wax noonu ay bu ñu déggoon wax xam-xam bi ni ñu koy déggee wax yi ñuy dégg te gëm ko ñoom ñëpp dinañu rot sujjoot ak seen borom léegi nag day des ñu laaj nit ñi lan mooy dëgg-dëgg sujjoot alhamdulilah foofu moom dañuy wax jërëjëfee baay moo tax kon Seydina Ali continué lii nag Seydina Ali di wax yëpp ku amul ilmul qawmi xam-xamu góor ñi ku ko amul bi Baye Niass di joxe man damay wax direct bi Baye Niass di joxe moom bu yeboo nga noppale ko tax ku moom mënu la kaa jox tey ci jaww ji Seydina Ali continue di wax Seydina Ali mu ne haa inna hana ilman jamman law usibta lahu jumlatan mu ne maa ngi xeetu xam-xam boo xamante ne ci dënn bi
su ma la ko sotti woon mosal la ci kon xam nga loolu mooy xam-xamu góor ñi ba léegi Seydina Ali dafay junj ne am na lu ko yonent bi jox lu mu joxul gaa yi même Abi Hurayra nee na léegoo-léeg mu gis benn saxaabi yu ne yonent bi léegoo-léeg mu yëkkati ma ne togg ma ci ginnaaw fasam xaw ma gëlee moom ñu ànd muy wax ak moom xam-xam boo xamee bés bu del see wax ak nit ñi musiba am Abi Hurayra nee na léegoo-léeg mu fekk Seydina Ali wala benn saxaabi muy wax ak yonent mu mel ni làkkuñu arab wax ci benn xam-xam boo xamante ne moom dafa mel nit ñi waxuñ li àdduna bi xam loolu mooy ilmul qawmi moo tax ku wax naan lii taayit lañ ko fi indeek yuñ sos sa diine gi dëgg-dëgg da ngaa xamut li géej gi riir wala añaana la daal waaye nag boo xam-xam bi moo lay def sang te yonent bi nee na ku añaan mënut a doon sang te boo añaanee da ngay añaane sa ndono déggoo ñu ne ku añaane njabootam xaw ma añaane ndonom xaw ma waaw sa deewin ñaan xaw ma lan waaw parce que da ngay dee ci kéefeer day dee ci kéefeer parce que yow da ngaa war a xam-xamu góor ñi rafetal sa ndono ñi sa ginnaaw doon na ko kon boo añaanee sa ndono sa deewin ñaaw ndax da ngay dee ci kéefar parce que doo uti xam-xam bi te képp ko xamut yàlla buy dee ci kéefar lay dee xam ko di dund dàq nag waaye Cheikh Tidiane yi bàyyi mu ngi ne yonent bi moo ko gaaral ne benn Tidiane du génn àdduna te amul xam-xam te amul ilmul qawmi mooy àggut ci yàlla amul fatxu dégg nga wax ji mu tër ci lalu dee ba kenn xamatul mook boromam yàlla may ko fattu sawa waaye am na ñoo xamante ne waaye nag Cheikh Tidiane daf ne képp ku ci weddi benn xalifaam ci xalifaam yi ci tariqa bi kenn ku ci weddi benn xalifaam nee na ci kéefar ngay dee ak kum mën a doon Cheikh Tidiane loolu la wax ci kéefar ngay dee kon ñi weddi Baay Ñas moom nan la ñu def Cheikh Tidiane benn ci xalifaam yi la wax de waxul sax waaw xilaafa gi nga xamante ne laysal xilaafatu ba'dahu kon ba tey Seydina Ali mu ngi junj nit ñi ilmul qawmi mooy lan di wane tamit ne jotoon na ko te Seydina Ali waxam yi kenn du ko gëm kenn du ko dëggal lu dul nga am xam-xamu góor ñi beneen wax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu fatihan wa xaatiman wa utiitu jawami'ul kalimi wa fawatihuhu mu ne man de sallallahu alayhi wa sallam dañ maa ebal may ku ubbi di kii tëj fatihan wa xaatiman mu ne waaye nag li ci tegu mooy dañ maa jox jawaami il kalimi mooy li ñuy détaché di wax ju bëri ma wax ko benn baat lépp mooy li ñuy firi bu jëm ma wax ko benn baat mu firi lépp jawaami il kalimi xaw ma na laa ko mën a wax ci olof wow fawaatixu ak ubbee ko mooy damay abrégé mbir yi ba pare te bu ñëpp gagee ci lu ñu abrégé bu mu ñëwee wax ci mu ubbee ko loolu tamit yonent bi wax ilmul qawmi képp ku ko amut doo mën a dégg li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax Cheikh Tidiane wax moom it wax naa yonent bi wax naa Ali kon dinaa wax Cheikh Tidiane ñu ne ko Cheikh Tidiane nag lan ngay wax ci ilmul qawmi Cheikh Tidiane mu ne man adraka ilmul awwali min ulumil muhammadiyati wa qassamahu ala isnayni wa sab'ina juz'an wa alima juz'an waxidan min isnayni wa sab'ina falahu in arada an yufassira kulla ayatin min alkitabillahi bi isnayni wa sab'ina wajhan min altafsir Seydina Ali mu ne képp ku jot ilmul awwali mooy ilmul qawmi xam-xamu ñu jiitu xam-xam bi jiitu mooy lan awwalu maa yajibu alal mukallifi tasxiixu imaani loolu mooy xam-xam bu jiitu Seydina Ali nee na képp ku am xam-xam bu jiitu min ulumil muhammadiya ci xam-xam yi nga xamante ne seetu xam-xam yi nga xamante ne xaqiqal muhammadiya moo koy dégagé wala yonent bi moo ko recevoir jëlee ko ci borom bi mu ne képp ku ci am benn mu ne benn boobu nga xaaj ko 72 xaaj mu ne benn xaaj bi rek koo ko ci xamal dana mën a firi benn aaya bu ne ci alquran 72 fois déggin moo tax Baay Ñas mu ne su ma dundaatoon firiwaat alquran firi boo xamante ne kenn mosu kaa dégg Baay nee na bu dundaatoon waxaat nit ñi lu bees ci alquran parce que lan xam-xam boobu moo koy permettre ne bés bu nekk rek futuxaat yi waaridaat yi am daat yi tajalliyaat yi mu ngi wàcc di gën a leer ba tey nag mu ngi continuer waaye nag du jaar fenn ku dut ci jëmmi tëbb muy dund ak mu dee nag kon xam ngeen ne